mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a topp seen site internet Khidma TV ñoo ngi nag fi nga xam ne si ni mën nañoo wax ne moom mooy kër Serigne Cheikh Diop gis ngeen teraanga yu rëy yi nga xam ne si ni amal na ko fi ñi janoo ak nga xam ne si ni mën nañoo wax ne moom mooy Mame Thierno waaye itam gàlloo lépp loo xam ne si ni moo jëm ci teraanga yi nii wala bala ñuy xus ci waxtaan bi ginnaaw bi nga xam ne si ni seen Mame Thierno nuroo nga lan moo waral lii nii a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada sayidina muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali mbokki jullit yi mbokki taalib yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ñuy santaat suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Touba xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram naka noonu lañ ko ñaanal suñu wasila xalifa borom Daaru Muxti Cheikh Mouhamadou Bassir di ñaan suñu borom doole ko sàmm doole ko aar naka noonu ñuy ziar waa daayira Xidmatul Xadim di si jiital jëwriñ liggéey bi Serigne Modou Diop di ko siyaar bu baax baax nuyoo bi ak siyaar bi si loxoom leen ko teg mu jàll ne ko si mbooleem mbokk yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax baax si tawfeex Serigne Touba ji Serigne Touba dimbale mu doon kuréel boo xay ne ñëpp benn lan ndax li sabab lépp benn lan moo waral jotaay bi te heure bu ñu wootee ngir Xidmatul Xadim ñëpp dañ wuy si ngir jëmmi Xidmatul Xadim. ginnaaw bi si mbokk yi waxtaanee ba juba si seen bureau bi nga xam ne moom mujj si bureau yi nga xam ne moo sa si koor gi seen waxtaan ne réunion générale yi ñi ko soxla dafa xaw a bëri ba àgg ci lool takku bu ko defee mënut a àgg ci ñëpp bu dee koor gi nag daan ko mën a yaatal mbokk mu ko soxla rek ñu jox ko ñu tënkoon ko si juróom benn nit ñoo ko war a aay si weeru koor bi ñu tàmbale woon ko kër sëriñ Cheikh Fall Khoule dëkkoon fii si ngalu moom mag sëñ bi ñuy sorewun kër sëñ bi soppaat muy ñaareel bi ñu amoon ko kër ojjuma sëriñ Masayer si la aayoon ko dëkk fële si Madiyaana si ñetteel bi yoon nag di alterné tey jii ñu amal ko sëriñ Cheikh Diop Sall di ko ñaanal suñu borom doole ko tefal tawfeex doole ko sàmm doole ko aar koo gis xam ne bu ne bëgg naa Serigne Touba kenn du ko sikki sàkka ndax tey itam bi bëgg Serigne Touba rek moo ko mën a fi de ndax suñu jëmm yi xeeb yi moom yaakaar na taxul ñuy def dara kon lu waay di def rek nga jëm Serigne Touba ji mooy sabab bi xam nga lii du fi lu bees mooy cosaanu liggéey bi ndax cosaanu liggéey bi mi ngi doori woon si communication boo xaay ne dañuy jóg fekk mbokk yi ngir gën leen a xemem toof loo liggéey bi moo sabab mbooloo mi xalaataan ne loolu ko année yi jàll dawuñu ko def année bi egg si leen ko tàmbalaat ngir gën a yokkaat communication bi ngir ñu gën a xam lewaat jëwriñ ñi ku nekk fan la sa kër fere si dëkk bi ñoo ngi nii nag den ki nga xam ne si nii mën nañoo wax ne moom mooy jëwriñu Xidmatul Xadim jëwriñ li xew tey nan lañ ko mën a jàngale waa kay sëñ Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen sant di leen gërëm di ñaanal suñu yaakaar ji Cheikhul Khadim suñu Mountakha Mouhamadul Bachir suñu borom gën ko yàggal te wéral ko lool te àggaleel ko yéenam te mu ànd ko njaboot gépp sant waa liggéey bii nga xam ne si ne ñëw yaakaar naa li nga ci xam bari na lool te lépp di lenn rek mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji muy boole goo xam ne sëriñ bi moo ñu ko boole te jëmmi yàlla rek tax ba tax ndaje yu ci bëree bari da ciy feeñ lu bëree bari kon ndaje moom li ko waral mooy ku ne xam na ne daayira bi yaatu na yaatu goo xam ne nga dem ci mbokkum taalibe bi mu ne da laa war waaye dana jafe léegi nag loolu waraloon ñu am ay bis ci biir koor gi xëy na du ci bari sax waaye kenn ku ne nga mën a dem ci barabam saafonteeg moom waxtaan ak moom ñu def lii ñuy wax xeeti ndogu
mu paree ñaanalante kenn ku ne dem mooy aw yiw it di tuyaaba rawatina ci niñ koy dàkkee mu weeru koor wi ak ni ko lislaam bëggi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne benn timu ñam ci biiru xiif aji xiif moo gën tabax junni jumaa kon mu mel ne boo xoolee ndeysaan suñu Seex lim ci góorgóorlu ba def ko te jëm ci Sëriñ Tuubaa ji rek tax day mel ne kon aw yoom kenn mënu koo tàkk. foofu la ñuy dikkee mu mel ne daayira Xidmatul Xadim am benn acte de solidarité bi ñuy def ñu booloo ci seen biir ak xamante ni buñ dajee café lan moo fondement. waaw mooy li ma wax ci biir rek daayira bi kenn ku ne nga xam ko dafa yellu ci yow te dana jafe loolu ndax seeni dajee mooy jumaa ja ba jumaa ja moo taxoon ñoom biñ ci waxtaanee ñu ne kon comme koor gi donte ñetti yoon la ji doon wala ñeent rek ñu fexe ba dajee ko ci biir mbokki taalibe yi kenn ku ne mën a xamaat sa morom mën ko gën a jàpp mën a gën a saafonte ak moom mooy waral jataay yi te muy loo xam ne si ne am na solo lool ci liggéey bi ndax kenn ku ne day mel ni xamante googu day war ci yow te loolu day xaw a jafe lool waaw kon daal day mel ne loolu mooy fondation bi mooy fexe ba nit ñi gën a xamante nit ñi gën a jàppante gën a booloo donte loolu am na ci biir sax mu doon loo xam ne si ne da koy gën a dundal loolu daal moo waray jataay yi. seet si la ànd ak daayira bi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim ci ndog yu am solo yi nga xam ne si nii dañ koy def ñu gis teraanga yi nga xam ne si nii yëkkati nañ ko fi est-ce que mën nañu xam Xidmatul Xadim ak social ak booloo gi ngeen booloo seen biir ba tax tey nga jël lii lépp def ko ci ay moyens pour ñëw. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla jënd ci yonent bi sant Serigne Touba di sant suñu waajuru góor ak suñu waajuru jigéen di sant suñu Serigne Serigne Amdi Diop ko ñaanal tawfeex di sant bu baax di am mbégte ak kontaan rek di yàlla li moom te ñu xaw a bett moo tax daanaka wax ji di xaw a yéemu loolu waaye daal sant Serigne Touba rek ndax li lépp Serigne Touba la rek lépp Serigne Touba la ñun duñ ci dara lépp Serigne Touba la xam ni naan feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya waaye ñun lépp lu ñu am rek Serigne Touba la kon lépp lu ñu am rek war nañ koo delloo Serigne Touba maanaam wallaay la sim giléem sax mu amoon tey danaa ko rey ndax Xidmatul Xadim jaral nañ ko maanaam sama xol daal dafa sedd ba xidma moom bu may wax ci ñoom comme noonu la ko waxoon rek sama yaram day tàng damay ñàkk sax waaw ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax man li ma gën a neex ci xidma mooy booloo gi bennoo gi kaf gi ree gi ku gis sa morom da nga koy gën a bëgg te loolu li ko waral du dara Sëñ Tuubaa la rek ndax àdduna moom mën nañoo séddoo lu nekk ba mu di Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo séddoo moo tax ñu bëggante ngir jëm Sëñ Tuubaa wallaay laa si am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir xidma de dama leen a bëgg sax maanaam ni ma leen bëgg sax dafa maanaam mën naa tudd tur sax ku mel ni suñ Maamoor yàllaa dogal mu bëggal ko sama bopp barke Cheikhul Khadim suñ Maamoor rek suñ Cheikh Fall Taysir yàllaa dogal moom mu bëgg leen loolu ñu naan fan xam nga da ngay gis nit fan ko mais dama leen a fan barke Cheikhul Khadim waaw ñoom ñëpp daal dama leen a fan waaye nag yàlla leen Sëñ Tuubaa gën a kàttanal gën leen a defal tawfeex gën leen a defal Taysir wax dëgg yàlla lii moom xeeb nañ ko daal xeeb nañ ko wallaay la xeeb nañ ko lool bu ñu sañoon daal weeru koor wépp dañ koy ànd ak waa xidma rek di ko defee nii ndax teraanga yi mel ni moom ñoom ñoo ko yelloo waaw ñoom waa xidma moom dañoo yelloo teraanga joo xam ne moom ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom dara jomb la te ñoom fa ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu moo wóor waaw fa ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa foofu tax ñu naan Tuubaa ndax foofu moom ku fa ñëw doo laajte fan mooy Tuubaa kon daal sant nañ gërëm nañ ñi ñaan yàlla kàttanal ñu may leen fan gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram barke Sëñ Tuubaa yooyu Sëñ Xaadim mi ngi lay sant bu baax ndax liggéey bi am na solo te it lépp neex na daal macha allah lépp neex na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla ñu teew ak ay déwén barke Sëñ Tuubaa waaw. mën nga abonné ci Xidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Xidma TV, la chaîne d'actualité autrement.